yow mi jigéen boo yamee ci histoire bi diglu ko ba mu jeex mën naa defar sa àdduna yeela ci lu bari loo xam ne yow mi nga xam ne jigéen nga tey ndaw. di wax saa yoo seetaanee ba noppi yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan sama vidéo lenn rek nga nu mën a jàppale muy semal vidéo bi te dugg joxe sa commentaire ndax loolu la YouTube di sukkandikoo bay mën a tasaare vidéo yi te soo ko defee mel na ne jàpp nga ci ji lu baax li ñuy def ngir yaatal ak soññi doomu aadama yi. xale bu jigéen bi mi ngi tudd Abi nag doon xale bu jigéen bu rafet boo xam ne rafetaay bi foo ko takk rek weesu na ko. dafa rafet lool boo ko gisee bët yi nga gis ko njoolaay bi ak xeesaay bi lépp loo xam ne rek góor da koy taamu ci jigéen am na ci kii nga xam ne moom mooy Abi. mu jóge woon nag ci région yi nga xam ne ci Sénégal la nekk daal di dem fii di capitalu Sénégal di Dakar ne dafay liggéey di daan dooleem. waaye bi muy soog a dem mi ngi doon liggéey li nga xam ne moom mooy jànq ñu di ko fay. mu nekk ci liggéeyam di góorgóorlu jamono di dox mu daal di dem tuuti benn jamono nag mu am fu mu demoon ci biir dëkk bi ci biir Dakar daje fa ak benn xaritam boo xam ne xamante woon nañ bu yàgg mu daal di koy gis ñoom ñaar ñu taxaw foofu waxtaan. mu daldi ne ko waa yow jànq yow gëj naa laa gis di foo réer léegi jafe nga de. mu ne ko man de xaw naa yàgg fii ci dëkk bi sax di Dakar ki may liggéeyal moom moo ma yónni woon fii am lu ma doon jëliloo. mu ne ko koy liggéeyal mu ne ko waaw. mu ne ko lan ngay liggéey mu ne ko man jànq laay liggéey damay nekk di def liggéeyu kër. mu ne ko cam yow loolu ñeme nga ko ak sa rafetaay bii xoolal ni nga mel ak ni nga jekkee yow yaa ngi taaru lool njool xoolal ni nga ma sutee ca kaw xees rafet lool jekk yow defoo dara may wax nga naan dangay liggéey mbindaan yow daal yaa ñàkk fayda te xeeb sa bopp dëgg. mu ne ko waa léegi man su fekkente ne liggéeyu ma loolu lan lay def moo gën ma nekk di toog. yow daal Abi danga bëggut a tekki wala bëggoo am xaalis wala bëggoo ci sa bopp lu bari. mu ne ko man kay xaalis laa bëgg moo ma indi Ndakaaru gii ma nekk ngir wut xaalis lu ma yóbbu ngir mën a jàppale sama yaay. mu ne ko kaay ma wan la yoon wu gaaw wi kay mooy léegi yow li nga doon liggéey danga koy bàyyi. mu ne ko gis nga fi mu ne nii yow yaa ma gën a taaru fopp te góor ñu baax ñi ci dëkk bi man lu ne laay am ci ñoom. fi mu ne góor ñi moom danoo bëgg jigéen ju rafet jekk def lépp soo ko defee fi mu ne nii de autorité yeeg waykat yeeg doomi patron yeeg ñépp dinañ la tàmbalee topp. léegi yow li ngay def mooy boo demee dangay daal di wax ne dangaa bëgg a bàyyi am leneen loo seeti wala feneen foo xam ne moo gën a baax fi nga nekk ak fay. yow daal da ngay fexe ba bàyyi rek boo fexee ba bàyyi nga ñëw ma yóbbu la ci sama appartement nga nekkaale fa tuuti ma miinal la secteur bi ak ni ngay def su noppee nga dem wuti sa appartement bopp nga nekk fa. mu ne ko benn bis rek de mën nga ci am 500 000 wala ay millions wala mën nga ci am xaalis bu bari ndax góor ñi moom soo taaroo mel na nga war a mel nangoo dugganteeg ñoom lépp lu nu am rek yéene nañ la ko. ndax bari na ci ñoom ñoo xam ne seeni jabar mënuñ leen a satisfaire wala ñu signé benn jabar te dañuy bëgg di gis ci xale yi te ñu mel na yow rek la ñuy bëgg te am na ñoo xam ne buñ gisee ñu mel na yow dañuy tàggoo ak seen sago. mu ne ko jànq yow de yaa ngi sol ci sama bopp bi leneen. mu ne ko moom daal ñaar yi moo fi nekk su fekkee man ngaa ñëw nga ñëw su fekkente ne mënoo ko nga bàyyi nga jël yoonu toroxtaange bi rek di nga yéex a avancé de. mu daal di ne ko waaw baax na ñu jëlante ay numéro kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar daal di dem. bi loolu amee nag kii di Abi dem na fa mu doon dem ba daal di ñëw
bi mu ñëwee ci kër ki nga xam ne moom la doon liggéeyal mu nekk fa daanaka lu mat ñaari fan ba ñett yoo xam ne dafa daldi génne beneen kanam gu bees lam daan war a def dëgg du ko def normal daldi génne jeneen jikko ki nga xam ne moom la doon liggéeyal daldi koy woo ba mu ñëw mu ne ko man day Abi temps yi nii man jaaxal nga ma keroog bi ma la yónnee ba nga ñëw ba léegi gis naa sa kanam gi ni nga ko sansale li ma lay def loolu bari nangootoo ko def léegi sax da ngay naajee yeewu su fekkente ne dafa am lu xew danga ma koy wax wala bu fekkente ne it danga bëgg ñu yokkal la ñu waxtaane ko moo gën nga xëy rek fasal ma sa kanam gi nii nangoo wax ak man benn yoon mu ne ko man daal dama bëgg a daldi bàyyi dem seeti leneen mu ne ko bàyyi loolu lan moo la ci xiir su fekkente ne danga bëgg kay ma yokkal la wax ma man lan laa lay yokkal nga mën a toog liggéeyandoo ak man moo gën nga toog ba mu yàgg rek nga daan dangay bàyyi mu ne ko man daal fi mu ne bàyyi rek laa bëgg ndax dama am beneen liggéey te jàpp naa ne moom moo daldi gën fii mu ne ko bu fekkente ne day loolu nga gis kon baax na kon nañ daldi ñaanalante ci jàmm daldi koy fay li nga xam ne moom la fa jotoon a liggéeyaat ci weer wi daldi ne ko kon baax na mu dem dugg néegam woo xaritam daldi ne ko waa jànq fi mu ne day mbir mi sotti na man daal dama fexe ba ma demee waxuma ko li ma ko bëgg a wax dama fexe fas sama kanam fan yi yépp ba daanaka nangootuma def lu bari far mu wooma di waxtaan ak man ak yokk ak yu demee noonu ma ne ko man daal damay daldi far bàyyi léegi nag dama bëgg nga tegtal ma fi nga xam ne fa nga nekk ma daldi ñëw mu ne ko loolu kay bul ko waaj jëlal say bagage nga jël taxi boo duggee nga jox ma borom taxi bi ma tegtal ko fi nga xam ne fi laa nekk su ñëwee sax man ma fay taxi bi mu daldi jël taxi dem fi nga xam ne xaritam boobu fa la nekk mu dem ci appartement ba bi mu àggee nag mu daldi yéeg ci kaw ñoom ñaar ñu daldi toog ba mu demee mu daldi kontaan lool daan ne ko yow daal fi mu ne topp ma rek te diglu ma soo ma toppee te diglu ma rek yow li nga bëgg di nga ko daldi am xam nga fee salaire bi li nga fa daan am bariwul ay 60 000 wala nangam wala 50 000 lañ la daan fay wala sax du ko mat fii nag benn bis man ngaa daldi am lu ëpp loolu comme na ma la ko waxe woon rek man ngaa dem ba àgg ci sax benn bis 500 000 mën nañ la ko may moom xaritam bi daldi kontaan lool tàmbali su guddi jotee mu ànd ak moom daldi génn ñu dem Almadi nekk ci boîte yi foofu mu tàmbali ko miinale ak góor ñi ak di ko boole ak ñoom comme moom xamagu ci yu mel noonu dara saa yoo xamee ne am na ku ko bëgg wala am ku bëgg a gise ak moom moo koy coacher wax ak moom daanaka di dund ci moom di lekk ci moom xaalis bu bari ndax xamagul li xew léeg-léeg suñu toogee ci kër gi moom xaritam bi daldi woo benn xaritam bu jigéen bu ko woowee ne ko waa yow xanaa yoroon numéro sàngam koo xam ne ku siiw ci dëkk bi lay doon yor teraanga waaye day doon ku bëgg jigéen lool nangu ko joxe bu yore benn xaritam laaj ko numéro diw mu ne ko kooku kay yor naa numéroom waaye nag xam nga nim daan demee dama la koy jaay naa la ko jaay 50 000 wala mu waxaaleeg moom 100 000 ba li ñu juboo rek mu yëkkati xaalis bi kaas daldi koy fay abi ne ko waaye yow ak numéro rek nan lañ koy jële di ko jënde lu toll noonu mu ne ko yow daal toogal diglu ma loolu sa yoon nekku ci fekk na ci moom la bëgg a daldi commerce képp koo xamante ne rek fexe na ba lijjanti sa numéro xam na li muy def ba waxtaan ak yow daldi koy proposer ki nga xam ne moom mooy abi ndax taaram bi moom jéggi na dayo buñ waxtaanee mu yónnee lay photoom
xamal la ne la bu la neexee nga ñëw fi wala ñu wax fi nga xam ne fa la ñuy daal di daje. su loolu amee nag mu daal di jàpp bis daal di fay ñëw ci kër gi ci appartement bi ngir fekk leen fa. bu ñëwee mu jaay ko daal di leeni bàyyi ñoom ñaar ñu nekk ci lu leen neex. bu ñu nekkee ci lu leen neex ba noppi mu daal di encaissé kooku xaalis bu bari. su ko encaissé woon 500 000 sax bu joxee abi daanaka 25 000 wala 50 000 day daal di kontaan ndax koo xam ne weer tuuti nga daan am ngay am surne loolu moom daaw ko gëme. muy def noonu boole ko ak di ko mbaraanloo ay góor ñoo xam ne dañ koy bëgg lool waaye kenn ku ne dalay gëmloo ne la yow rek laa bëgg. mu tàmbali wéy di dund ci loolu nekk ci loolu di ca dund mu neex loolu ci moom. mu dem ba fi mu ne miin na secteur bi tàmbali naa comprendre xam na lépp ni muy demee ak fa muy jaar góor ñi ak ni nga xam ne noonu lay daal di doxee. mu dem ba xam ne nag xaritam bii day daal di tàmbali di dund ci kawam waaye it moom fi mu ne mokkal na xam na li muy def. mu daal di xuloo ak moom génn fa mu nekkoon muy appartement bi daal di dem jël appartement boppam ngir nekk fa. di dund ci loolu mu neex lool fi mu ne nii nag miin na lool fi di Ndakaaru. lim daan def sax ay Tabaski wala dara mu dem ci dëkk bi nga xam ne fa la dëkk léegi defatu ko. bu amee lu muy joxe daal dina ko yóbbante joxe ko daal di toog. saa yoo xam ne yaayam woo na ko téléphone wax ko waxi sëy da koy daal di xamal ne ko fi mu ne moom man sëy bëgguma ko te talaguma ko. su waxee ak yaayam ba noppi sax da ngay gis mu toog ne waa sama yaay mii moom wér na sëy man kay sëy léegi moom xalaatuma ko te taluma ko. lii may dund kay di ci am sama teraanga doy na ma sëkk. sëy moom boo ci duggee dalay tënk li nga bëgg lépp doo ko am ñu lay jëmloo fii ak di la jëmloo fële te bu boobaa dangay jeex sonn góor ñi di la torturer. léegi daal man moom xalaatuma sëy lii ma nekk di ci dund daal man ci laay wéy rek di ci dund comme maa ngi ci am sama teraanga. nga xam ne léegi dafa daal di miite Dakar carrément. dëkk na xamatul daanaka fa mu jóge woon dara. topp na dund gi mu neex lool. bi mu jëlee appartement am moom tamit tàmbali di mbaraan. góor ñu bare bari mu gëmloo leen ne leen moom rek la bëgg ba tax na ñu jël xaalis bu bari di ko jox mu koy lekk. mu neex ci moom lool. bari na ñoo xam ne day fexe ba encaisser seen xaalis lekk ko waaye du nu gisee ak moom du nu jote ci moom dara. da ci am na ñoo xam ne sax mën na leen a gëmloo ne leen su ma demee bay sëy yow laay sëyal man yow dong laa bëgg yow rek laa nekkal. ñu ci bari mu leen di gëmloo loolu di lekk seen xaalis ñu koy may. fi mu ne nii tàmbali naa am lu nekk. léeg-léeg góor ñu ba yóbbu la Dubaay fayal la hôtel ngeen nekk fa di dund loolu. mu tàmbali fu mu dem di fa fexe xamanteeg ñeneen di dund gu neex goo xam ne jàpp na ne àdduna moom ji dund rek moo fi nekk te sa ndaw maanaam du weesu benn yoon. topp ak ngone rek mu daal di neex. nga xam ne tur wa mu tuddoon sax di abi da koo soppi léegi daanaka daal di tuddee boppam Nina ngir rek tur boo xam ne mooy gën a neex tey gën a neex ci góor ñi. di dund gu neex goo xam ne jéggi na dayo. xalaatul doom xalaatul dara ndax jàpp na ne fi mu ne nii yooyu yépp dafa doon lu koy daal di tënk. sol moom fépp foo xam ne fa la gën a bonee rek moom lay daal di sol. ñépp di ko mbambu
waaye day wax ne man faalewuma kenn, man lijjantiwuma waxi nit ñi wala dara. ndax àdduna bi ku fi nekk di suuraale waxi nit ñi di nga tardé. man lu ma neex moom lay dund, faalewuma kenn, joxuma cër kenn, lijjantiwuma kenn, doon ku xam ne ku ñàkk kersa la. moom Mina mi ngir dunduk àdduna fi mu ne jay na ko lool lool lool. jamono bi muy dund loolu nag mi ngi am daanaka ay 25 ans jàpp 26 ans. doon xale bu ndaw bu rafet lool. fi mu ne 2 fukki at ci ginnaaw jàll na. man mii tudde woon sama bopp Mina te tuddoon Abi, dama rëccu sama dunduk àdduna lu bare bari ma bëggoon a ñëw waxtaan ak yéen ndawi Sénégal ñi nga xam ne ñépp léegi danoo jugtee bëgg xaalis mu metti. léegi ñépp a ngi daw wuuti réseaux sociaux yi ngir exposer seen bopp, ngir góor ñi di leen gis, di leen topp ñu mel melokaan woo xam ne kenn xamul lu mu doon. man mi nga xam ne maay Abi te dund lu doy waar, ma bëgg leen a ñëw yee leen képp koo xam ne daw nga jëm ci lu bon loolu, wala ngay jéem a nekk di doon koo xam ne dangay nax góor ñi, ak koo xam ne dangay dëkk ak góor ñi di tëdd ak ñoom ñu lay jox seen alal nga koy lekk, di nax ay góor di dund ci loolu mu neex, jéemoo wuti ji ak njaboot, jéemoo def dara, jàpp ne loolu mooy dunduk àdduna te neex lool. tey jii dama rëccu sama àdduna moo tax ma ñëw di waxtaan ak yéen. sama dund neexoon na lool, lépp lu nit di am naa ko ci àdduna. bëgguma woon a am doom, bëgguma woon a am dara. tey jii nii am doom weesu na ci man. maa ngi nii tàmbali naa jëm mag. maa ngi bëgg ak njaboot, bëgg njaboot gu ma wër. tey gisuma kenn, man dong maa ngi nii wéet. lépp li ma amoon ñàkk naa ko. ñama daan topp ak ñépp amatuma dara tey. te maa ngi nii façon feebar bu nekk dal ma koy sooxaale. te wóor na ma wóorug yàlla ak xam gu ma xam gu leer naññi ne àqi góor ñu bari ñoo xam ne lekk naa seen alal, ñii ma tiriyaa leen ak dundu daan lekk lu bon lu lewul loo xam ne sama yàpp laa daan jaay sama yaram moo ma yóbbee feebar yii ma dal tey. maa ngi nii tàmbalee rastay. benn góor xoolatuma wala nga may bëgg wala nga may jéema nopp. li ma daan am lépp tey amatuma ci dara, ñàkk naa ko. maa ngi nii wéet fi mu ne mënatuma dellu fa ma jóge. rus na ma dellu ca samay bokk te tey jii lépp loo xam ne amoon naa ko ñàkk naa ko. fii ma nekk sax muy appartement bi ma luye dëkk ci, daanaka damay ñaanaatu weer ba sonn doog a mën a am lu ma ko fay. samay mbokki jigéeni Sénégal, man day maa ñëw di leen yee, di leen wax ne dunduk àdduna gi lu gàtt la. doonte dangay gudd fan sax du yàgg tuuti nga doon mag. ña la bëggoon dañ lay wan ginnaaw. lépp loo doon def nga réccu ko. soo sëyul woon jéem a am njaboot gu baax dinga ko réccu. su fekkente ne danga daan lekk alali jàmbur yi dinga ko réccu. yàlla dina la ko wan fii ci àdduna bala ngaa génn. ndax tey jii day maa ngi dund lu metti, ndax maa ngi nii mag bay màggat sax jotul ci man noonu, te teewul sama kanam gaa ngi nii ras ñuul kukku. kenn soxlaatuma, kenn xoolatuma. ma boole kook feebar yu bari yoo xam ne maa ngi jànkonte ak moom, te xam naa ne ay àq rek moo ma dal ak jëf ju bon ju ma daan jëf di ko dundee. kon bul topp àdduna bii ñu naan la yaa xew
wala yaa am bës wala dangaa rafet wala dangaa def nii ba tax ngay jël sa yaram wi di ko exposé ci biti di wan góor ñi ne man forme bii laa yor góor ñi topp la. góor ñi saa yuñ la utiliser ba doyal ci yow dañ lay sànni dem seeti keneen boo xawee jëm mag ñu sànni la dun la faale. ndax man de tey jii lu ma dund laa ñëw di leen ko nettali ngir yee leen xam ne lu baax rek moo am solo. góor-góorlu ci lu baax, jéem a dund lu baax, saa yu nekk ngay sol yére yu jot di yiw, fexe ba waxtu du la raw, di jéem a jaamu yàlla ba góor gu baax fekk la fa, takk la, teral la, nga jur fa njaboot gu barkeel. waaye ku topp waxi nit ñi bis bu set ñu naan la defal nii, bul topp góor ñi, bul sëyi, bul def dara, ci kanam tuuti danga xewwi, ñeneen daldi xew, sab taar dana dem, ñeneen yore taar ba. tey jii maa ngi dund lu metti mbokki Sénégal, rawatina jigéen ñi, ma ñëwoon ngir di leen yee ci àdduna, di leen ñaan képp koo xam ne jot nga ci sama message bii nga partagé ko sa xarit boo xam ne yéene nga ko. bépp réseaux sociaux boo ko mën a dugal nga dugal ko fa, nit ñépp man cee jot, yewu ci, jànge ci àdduna. képp koo dëkkal fexeel mu jot ci message bii. su fekkee da nga daan def ab safaan wala lu bon nga bàyyi ko, jéem a góorgóorlu ci lu baax, ndax lu baax rek moo am solo. lu baax rek moo am solo, dunduk àdduna gi day wéy. lii laa ñëwoon ne maa ngi leen koy wax ndax bëgguma mu dal leen, ndax maa ngi dund lu metti loo xam ne mënuma koo jooy fenn, nii rek laa mën a def. jërë ngeen jëf.